wax naa leen ni leen wax dëgg yàlla am na naqaru xol lu tax ma am naqaru xol parce que Khalifa Sall sunu nattangoo la ba fii nu toll Khalifa Sall député la te comme député la ñu tëj ko te ñun ñu waxoon ni kiiraayam niñ ko dindee jaaduwul tey wax dëgg yàlla sunu xol dana tànk ndax lu tax niñ ko dindi mësuñu gis fenn si àddina bi député boo xam dañ ko téye si kaso bi ba pare bëgg dindi kiiraayam waxoon naa toujours li ma wax gëm ko mooy dañ ko waroon bàyyi suspendre poursuite bi di soog a mën dindi kiiraayam defuñu loolu defoon naa te juge bi dana wax loolu annuler procédure bi waaye juge bi bëggul wax loolu dafa ne assemblée nationale atte na su assemblée nationale atte moom du si wax dara loolu nag d'accord ma si assemblée wàllam lay def waaye moom it wàllam lay def séparation de pouvoir moom ki nekk am nga cëru la nit ki def la institution bi def nga jël si sa position mënoon na jël position ni la institution bi comme assemblée nationale def teguwul si yoon parce que moom lu tegu yoon lay seet ñaareel bi en tant qu'acteur judiciaire li avocat yi wax dafa dëggu li wane ni na dëggu na mooy état du Sénégal dañu wax ni kenn du ko jox benn dommage intérêt dañu wax ni état du Sénégal dommage intérêt du ko am kon loolu moo dëggu ni procédure bi état du Sénégal moo ko déclenché bi mu ko déclenché dafa waroon tax ñu annuler procédure bi bàyyi Khalifa Sall li may wax nag te di ko wax ñëpp bëgg ma dégg yoon mooy doxal démocratie yoon mooy pilier bi nga xam ni démocratie su la sukkandiku bu nu def nag ba Sénégal kenn dootul gëm yoon bu leen fàtte ni barki démb Ibrahima Dem magistrat démissionné na nee na dama démissionné d'une magistrature qui a démissionné bu leen fàtte ni président Téliko wax na moom si boppam président UMS ni pouvoir bi dañu trouver toujours ay juges yoo xam ni ñoom lay jaarale pour def li mu bëgg loolu nag dafa jafe si yoon nga nangu ko bu kenn fàttali ni yoon ñëpp a ko soxla yoon kii opposé daf ko soxla yoon ki nga xam ni ëllëg dafa yor pouvoir daf ko soxla kon bu nu jël yoon di ko xajamal loolu nag bokk na si naqaru xol bi ma am tey jërë ngeen jëf